wa ibtidaahin borom ak topp bidaa wa ihtisaalin ak borom ak bariku dafa am ñu tudde al mu'tazila ak mbooloo lañ moo xam ne ñoo am seen xalaati bopp yu wuute ak ahlu sunna ñooñu nag fu sixaa jàppees na leen faasiq ñu xëy di tëkk fii ci lu dul weddiloo maanaam ci lu dul jàppe leen kéefër ci lu jàppe leen yéefër siwaa naa fi liqaa mbiri aju dàq tase yàlla ñu ne koo xam daa topp bidaa loo xam ne daal jiwoo ak sunna wala mu wax ne moom mi ngi bokk ci kuréel bi ñu wax al mu'tasila di am seen xalaati bopp yu wuute ahlu sunna kon ci man doon dañuy jàpp ne faasiq la duñ ko jàpp mukk ne yéefar lu may daa weddi ne deesu tase yàlla boo liggéey yow ma isin tu'radoona laa taxfaa minkum xaafiya maanaam wan gi ñu wan yàlla ëllëg ñëpp ci kanamam alxar bi boobu su fekkee da ko weddi nee nañ ñaa koy jàpp yéefar waaye nee ñu sax bu weddi woon jëmmi gis nga yàlla sax dañ koy jàppee rek faasiq waaye du sax ñu jàppee ko yéefar waaye bu weddi alxardu nag alxardu alallahi taala di ko mu waxee ci laaya yawma isin tu'radoona laa taxfaa minkum xaafiya waaw loolu moom ñoo koy jàppee ay yéefar bu weddee loolu alqaal wala mu wax ne rabbi sama borom xalima xam na bil kulli ci lépp min duuni jusiyaat yi ci lu ay benn bennam ba tey bu ne yàlla day mën naa xam mbooloo yi waaye mënta xàmmee benn yi wala mu ne benn yi moom day xew rek mu doon koo xam waaye xamu ko woon laata muy am waaw xam nga mën nga ne mbooloo yi moom lépp loo xam ne mbooloo la yàlla xam na ko waaye nag benn yi moom xamu ko mbaa ni mu koy xam ne du weesu xam gu yees lay doon du woon xam gu amoon teg caay mooy naka njëkk mu door a xew loolu ak kéefar la ba tey ko wax ñu jàpp ne yéefar la aw jas sama wala mu jàpp yàlla jëmm ju ne léng aw jas sama wala mu def ko jëmm ju ne léng xam nga gis nga fi yaram rek loolu aw jas sama bu jàppee ne yàlla jëmm ju ne léng la loolu ba tey ak kéefar la wa kullu maqtulin képp ku ñu rey yamuut dana faatu bil ajjali ci teewug àpp ba nee na bokk na ci pas-pas ahlu sunna mooy nit buñ ko reyee itam du ne kooku daa wàññi ab àppam ka ko rey daa wàññi ab àppam déedéet daa fekk ab agsi rek nga xam ne ab moom bu agsi rek nga xam ci rey ko la ko yàlla jaarale wala ci leneen waaye faaw rek ab moom du ko weesu kon nag ku rey nit itam taxuñu ne dangaa wàññi ab àppam ba dara daa fekk rek ab àppam yam foofu rey ko kooku rey mooy sabab ak faatoom rek war ruuga yabqa dana des daa iman faaw madal asali diirub caay maanaam nit na yaram moom mooy jeex waaye jëmm ruugi ci boppam moom day des faaw bu dee taxe moom ruugi mooy taxe bu dee taxee di ruugi mooy taxee di waxi danaa nekk na fi nun waa sunna kas bu ak fàggu yuxlaqu goog def na ko bind yuxlaqu li xam di ñeel jaam bi maa nun ahlu sunna dañuy jàpp ne dëgg la sax yàlla moo sàkk jaam bi ak ay jëfam waaye yàlla may na ci jaam bi nag mu am cag fàggu ni ki jéng jëm ci def ga mbaa jéng jëm ci bañ kaa def loolu yàllaa ko ci may jaam ba ba tey nag lépp moom yàllaa koy dogal moo koy def ni ki moo sàkk jaam bi moo sàkk jëf yi waaye yàlla da ko caa may nag ak jéng jëm ci jëf ga mbaa jéng bañ kaa jëf loolu dong la ci jaam ba am nag ba tey nag loolaay tax ñu koy àtte bu ëllëgee fàggam ci fàggu rek moo tax ñu mën koo àtte ci googu wàll suma shahidul xar bi topp aji dee ci xare xayul aji dut la ñu sax ko def na ko wërsëgal nee na koo xam daa dee ci jihaar maanaam dafa dee ci yëkkati baatu yàlla ak la ñuy wax shahid kooku ni ko suñu borom waxee day dund ci bar sax dund goo xam ne yàllaa ko xam waaye dund gu wuuteeg ci des la ndax da caa teg ne bam ne wala taxsibanna allazina qutiluu fi sabili amwaatan dane bal axyaawun inda rabbihim yursaqoona li mu ne ñu ngay dund fi seen borom def leen wërsëgal nag moo tax ñu jàpp ne kon googu dund wuti na ak dund ñu ci des xam ne loolu kon des ko war a gëm moom it